dikkati na mbóot yaa ngi tàmbali sulliku ci réew mi wala réew mi ko di jee naan maan fi mu ne mbóot yaa ngay ñammi-ñammi di rappi-rappeeg rëf-rëf yi fan jëm a tax réew mi naan maan ca yi mbóot suleeku na biir Dakar dem dikk mbóot ya suleeku na ca Prodac mbóot ya suleeku na ca mairie bu Saint-Louis réew mi naan maan Mame Mbaye Niang Abdoulaye Seydou Sow Mansour Faye ak maître Moussa Diop ñii la réew mi di waxtaane Tribune yéen a kaay naan kon ca rapport ya la moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf ne leen woon lagg leen moom kay loxo bi la tàccatu lagg leen génneel leen ma rapport yi mode fast track yéen kaayub des médias bi naan koon anamu mi ngi fi mu ne nag ñeent fukk ci ay dossier tegal nan la ko yow bas lala dese kay yow président moom moo di nga daal di kupp dal nag ci kaw gaay yi ñeent fukki ci ay dossier jébbal nañ la ko lépp jëm ci wàllu escroquerie détournement bu deniers publics association de malfaiteurs ak yeneen yu sew-sewaan yoo xam ne toppee nañ ko gaay yi Le Quotidien naan kon diggante OFNAC ak Cour des comptes daal mbut yaa ngay sulleeku ay mbir yu doy waar ñeent fukk ci ay dossier moom OFNAC jébbal na ko parquet bi fayal laaxu ay manquement ñu nemmeeku ko ci yorinu marché public yi ca Prodac directeur général woon bu Dakar dem dikk ñu ne kon niib ci jëndug woto goo xam ne juróom-ñett fukk ak ñett ci ay millions la aajowoo léefa yéene kaay naan kon Cour des comptes génne na mbóot yi daal di fëgg placard ya génnee sew-sewaan yi nga xam ne moo ca desoon yéene kaay bi naan maan ma nga jëm nag ci yorinu Prodac ba yenn ci ay défaillance daal di tax ba Prodac ba liggéey ga mu waroon amalu ko dysfonctionnement yooyee tax na financement ak fay bor ya nga xam ne yoraloon nañ ko Locafrique mënta woon nekk yéen kaay bi naan maan ca fay ga ma ni la lopp $2 milliards ñu war ko jébbal Locafrique ci loo xam ne nag mënoon naa ñàkk Pape Malick Ndour xam leen ni rapport yooyee génn kontaan na ci talal ay loxoom nag ne set wecc kay L'Enquête Quotidien naan kon Cour des comptes joxe na wér digam yéen kaay bi naan maan ca lamb ji fi amoon daaw bés bi le jour naan kon ay kaafaara ngi nag Mame Mbaye Niang contrat Green 2000 bi lañ koy toppee marché ba nañ ko joxee baaxul Pape Malick Ndour moom ab kaala ca cour ba Dakar dem dikk maître Moussa Diop jaarul ca direction bu baax ba finance ak budget moom Amadou Ba ñu koy toppee yorin wu bon yéene kaay bi naan maan tekkitug jalis ga OFNAC ci boppam gis na ci surfacturation boo xam ne maar day taali ñàkk yërmande bis bi nag ne ma OFNAC yoonu boppam gi mu jël ci ne waxi tur waxi sant wax koo doon jeex na ci réew mi lii nag moo fiy laaj libération naan kon dañoo tëju seenu néeg jël alalu askan wi di ko caxat-caxatee ci anam woo xam ne doy na waar personnel bu état bi moom daanaka séddoo nañ moomeeluk Sénégal lu toll ci ñaar fukk ak ñeent ci ay milliards ñu jébbal ko ci anam wu jaarul yoon ay agent yoo xam ne yu état bi la waaye itam jébbal ko ay autorités yu kawe ci réew mi diggante 2015 ba 2018 yenn ci ay agent am logement ba pare am indemnité de logement ñeneen ci ay agent am ñaar ci salaire ci ministère de la santé grande code opération GCO ñu ne ko fanweer ak benn ci ay milliards dees na ko fay furaas kenn gisul fu mu ko defee Mako exploration compagnie ñu ne ko woon juróom-ñaari milliards ngay fay mu jébbale téeméer ci ay millions furaas dossier ba gas noon ba mu xóot daal di sànni Afrique Gold ba ñu ne daanaka $2 milliards war nga ko fay juróom fukk ci ay millions la joxe mbir ma yem fa libe naan tey ngeen di dégg dëgg réew mi ndekete ña ngay jël alalu askan wi wel Sabatola Gold opération jébbal ay dividende yoo xam ne baaxul état bu Sénégal nguurug Sénégal ñaabari 10% d'action ya mu amoon ca Sococim mu jébbale ko nee na gratuitement Dangote ak Sococim ñu nip leen baaraamuk tuuma ci li ne sunu suuf si ñu koy wàq di jël te jaarul yoon Dakar dem dikk yéene kaay bi naan man maître Moussa Diop xolam lay féexal jël million sénégalais yi nag di ko ci def te jam ñaajo Lake City ñu waroon faa tibbee $242 ci ay mètre carré mbir ma daal di tàbbi géej Nova Brick SA ñu neexalee ko fa $200,000 mètre carré mu waroon fa def hôtel boo xam ne ci tur dong la ca Prodac moom lu ëpp fukk ak ñett ci ay milliards lan fa ronxee te jaarul fenn mani la amul trace ca Médina yéeni kaay bi naan maan maire ba Bamba Fall dafa ne dafay jàppale askan wi lees dundee coow la moom moo di askan woowee kenn xamul kan la nekkunu fenn ca Médina ay secours nag mu jébbal ko ay propre agent ca Diourbel maire ba Malick Fall ak ay conseillers def ab braquage foncier boo xam ni mar day taali ca mairie bu Parcelles Assainies ca jamonoy Moussa Sy benn peeru daal bu doon jar $2,000 yéene kaay bi naan man ca 2015 ñu jëndee ko $1,000 ci gàttal daal Tribune yéene kaay naan kon pàccoo nañu réew mi séddoo alalu askan wi ñuy xaar président Diomaye wax si Direct News naan kon ca rapport fond Covid-19 bu ministère bu développement industriel enquêteur ndekete la ñuy wax yépp ñaari Moustapha Diop benn Moustapha Diop bi mooy ministre bi beneen Moustapha Diop bi nag moo doon gestionnaire bi nga xam ne moo doon def opération de décaissement yi ndeke enquêteurs yi nag jàppoon ni benn Moustapha bi mooy def ñaar yëpp ndekete ñaari Moustapha la te beneen Moustapha bi nga xam ne mooy gestionnaire bi amoon na geneen poste ca microfinance yéene kaay bi xëy sampub laaj nag ne caxat-caxatee gi nga xam ne def nañ ko alalu askan wi ndax lii dëgg dana mujjee fenn daar 2 minutes pour lire l'essentiel naan kon budget bu nguuru Sénégal day fi mu ne moo yëngu moom président Macky Sall masse salariale bi jëlee na ko ci $100
ak juróom benn milliards yóbbu ko ci téeméer ak fanweer ak benn ci ay milliards lu toll ci ñaari junni ñeenti téeméer juróom fukk ak benn ci ay agent ñu recruter leen ñeenti milliards frais d'hospitalisation 2024 bii ñu am ko Sénégal nag boo moytuwul ci jafe-jafey fay dina ko am lépp nag ci bambulaa boo xam ne Sall moo nu fa yóbbu bàyyi ñu réew moo xam ne fi mu ne ñu ngi ci loxol yàlla kon te coow li moom moo di président Diomaye ak Ousmane Sonko ña ngi leen di dégg ñuy wax ci lépp waaye l'essentiel bi nga xam ne sénégalais yaa ngi leen fay xaar déggaguñ ko de mu jëm ci emploi des jeunes mu jëm ci ñam yi ñuy dundee mu wàññeeku nu mu gën a gaawee waaye tam fonds politique yi nga xam ne dañoo digoon askan wi dañ ciy jógee moom président Diomaye ci fukki milliards ak benn fii ak ñaari at mu war a laal téeméer juróom fukk ak benn ci ay milliards moom Ousmane Sonko juróom-ñeenti milliards ñu nattal ko fii ak ñaari at mu war a yegg ci juróom benn fukk ak juróom benn ci ay milliards la ñu digoon sénégalais ne dañ koy bàyyi gannaaw Dakar Times ne funte tollu tribune yéene kaay naan kon en tout cas wàññi njëkki moom ña nga ca réunion technique woote nañ ko ca primature ngir waxtaanee lu ni mel naan kon liggéeykat yi nee nañ président Diomaye na njëkki wàññeeku dund gi cher na accord yi nga xam ne xaatim nañ ko respecté salaire yi ak accord ya mu àndal nañ ko respecté Bamba Kassé naan kon ñu càmbarit média yi seenug taxawaay ak seenug nekkin ci réew mi bari na ci ñoo xam ne moom da ngay waaru place yéen kaay naan kon moom président Diomaye dem na détaillé scandale bi ancien régime bi nekkee woon ak suufu réewum Sénégal critique naan kon mbootu président Macky Sall lay sulli Le Soleil yéen kaay naan kon ay anomalie ñu gis ko nag ci lotissement rawatina ca Mbour 4 ca Thiès tribune naan kon lu ñu yàkkamti accord de pêche yi war na bokk ci lu ñu war a xoolaat $7 millions la Europe di fay Sénégal ci même quantité jën woo xam ne moom Europe ma ngi cay fay Maroc lu ëpp ñaari téeméer ci ay millions d'euros accord yu bon yu napp gi tax ba lu toll ci juróom benn téeméeri junni ci ay nappkat nekk ci ay tooxi doona ci ay jafe-jafe ci ay métit yoo xam ne mar day taal tribune yéene kaay naan kon daanaleel ak man ma xamal la ni le Don King de l'arène sénégalaise làqu na Gaston Mbengue Père Gaston làqu na ni ki démb ak lu mën a am yéene kaay bi naan man amoon na fi la ñuy wax waaye ak lu mën a am yéene kaay bi naan man bàyyi na fi ab empreinte am bàyyi fi it lu baax lees ko mën a seedeel ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm